aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu leen ziar waat ñu leen jàmm yéen ñi Guyaasa TV tey le dimanche 9 février 2025 ñu ñëw ci xibaar yi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko di premier ministre nekk président Pastef moom nag mi ngi jaale ñi nga xamante ne ñooy njaboot ak Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo fi bàyyi ko démb Serigne Bassirou Anta Niang ki nga xam ne mooy Serigne Khalid Mbacké di caatu borom daaru moo ko wutu Ousmane Sonko nag mi ngi jaale njabootu njiit yi maanaam njabootu borom daaru jaare ko ci njabootu kii di Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xamante ne moo nekkoon juróomeelu xalifa bu Mame Thierno Birahim borom daaru. Accident bu métti bi nga xamante ne amoon na ci autoroute Ila Touba muy 4x4 bi 407 bi tase woon ñu ne bilan ba yokku na. ñu ne juróom-benn nit jamono ji ñoo ci génn àdduna loolu nag mi ngi xewee ci autoroute Ila Touba ñu ne beneen kaar njëg boo xam ne dafa jóge woon fële ca Poroxaan bi mu jógee ci Poroxaan ñu ne ba muy toll ak Ndula daal ci la def ab accident bu métti ñaari nit faatu ci kon accident yi moom ci diirub 24 heures rek ñu ne lu toll ci juróom-ñetti bakkan. Juróom-ñetti bakkan yoo xamante ni rod na ci tali bi ñu nekkoon accident yi daal muy gën di bari fii ci Sénégal yéen nag ñëw na di wax ci accident yi nga xamante ni moom bari na lool ci diirub fukki fanweeri nit faatu nañ ci tali bi ñu ne chauffeur seeg seen comportement daal moo indile ñu ne daal boobu ba léegi dégguñu kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko premier ministre ñu wax ci accident yi. CB quotidien na janvier bi de moom accident yi meloon na tulleeg màlle ñu yaakaar na fala yam ndekete tey la gën a wullee ñaay CB quotidien ñoom ñoo xam ne loolu ñu ne daal accident yi daal mi ngi gën di doy waar ñu ne ñi nga xamante ne si faatu nañ ci accident ba fële ca jàmm gën ñu ne am na koo xamante ne si magam journaliste la ñu ne am na ci koo xamante ne si magam jeune marabout la Coulibaly mi nga xam ne faat nañ ko fële ca yëmbal ñu ne ki nga xam ne agent GMI ñoo ko jàppoon ak indicateur police moom nag autopsie ba génn nag l'observateur ñi nga xam ne daal autopsie bi daal dama wane doy na waar lool moom Pape Coulibaly mi nga xamante ne si daal gannaaw ba nga xamante ne dañ ko jàppoon torturé ko dóor ko dumay métti ba mu génn àdduna ñu ne ki nga xam ne mooy agent GMI bi daal moom jébbal na boppam ñii di yoon waaye indicateur bi daal moom la ñuy wër ba tey mënuñu koo gis. benn accident bu métti moo am fële ca Kolda ñu ne benn enseignant ak doomam ñoo wàccu liggéey ginnaaw ba nga xam ne dugg nañ ci transport en commun yi nga xam ne ca leen duggoon doon dem ca ziar bu am ca fële ca Medina Xuda waaw loolu lañ bind. ñu ne daal nekk ca département Vélingara ñu ne foofu lañ doon dem gannaaw bañ fay dem nag yàlla def accident am ci yoon wi mook doomam yëpp dañoo faatu ginnaaw bi nga xamante ne def nañ accident ñu évacuer leen yóbbu leen fële ca hôpital régional bu Kolda ba leen yóbbee foofu nag yàlla def fa lañ mujjee ñàkk seen bakkan ñoom ñëpp ñu ne enseignant bi nag mi ngi tudd Aliou Sow doomam ji mi ngi am lu toll ci 7 ans moom la am. moom Aliou Sow mi ginnaaw ba nga xamante ne ab ziar la doon amali fële ca Medina Xudda nekk département de Vélingara ñu ne daal ki nga xamante ne mooy Aliou Sow daal ñàkk na bakkanam ak doom ji nga xamante ne am na lu toll ci juróom-ñaari at ginnaaw ba nga xamante ne évacué na leen fële ca hôpital régional bu Kolda. Mbirum Cheikh Tidiane Wade lañuy waxtaanee moom mi nga xam ne rey nañ ko fële ca Saint-Louis ñu ne ki nga xamante ne moo ko rey jàpp nañ ko fële ca Sàkkal gannaaw ba nga xam ne ba mu ñëwee di retiré lu toll ci 400,000 francs CFA ginnaaw ba nga xam ne ci jox lañ ko xaalis ba mu récupéré ko ca la def la muy def kii di Cheikh Wade moom mi nga xam ne ci mbirum militaire service la doon yëngatu mooy transfert d'argent daal lu mel ne ay Wave ak yooyu ci la doon yëngu ñu ne moom mi nga xam ne moo ko rey waxuñu tur wi nag waaye jàpp nañ ko fële ca Sàkkal ginnaaw ba nga xamante ni si ñii di section recherche bu Thiès ak bu Saint-Louis ñoom ñoo booloo ba jàpp ko.
ñu ne daal section recherche bu Thiès ak bu Saint-Louis ñoo def ay pexe ba teg ki nga xamante ne moo faat Cheikh Tidiane Wade mi nga xam ne ci mbirum military service la doon yëngatu. La journaliste chroniqueur de Walfadjri Pape Sané est convoqué lundi 10 février à la division d'investigation criminelle ñu ne ki nga xamante ne mooy Pape Sané nekk chroniqueur fële ca Walfadjri ñu ne daal lañ koo convoqué fële ca division d'investigation criminelle ñu ne daal dañ koo convoqué ci wax joo xam ne waxoon na ko ne ñi nga xamante ne dañuy jël alalu réew mi moom am na ci preuve tudd na benn kilifa ci ñi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall am nañ preuve looloo tax ñu woolu ko fële ca division d'investigation criminelle ñu ngi leen di jaajëfal dañ ñëw ci yeneen i xibaar ci Guyaar Sar TV li ci kanamee tuuti incha allahu taala ñu leen ñaan ngeen abonné te pare salaamaaleykum